Média ñu am mbégte teewaat fii dalal Mohamed Abdoulaye Mbaye moom mooy directeur général marché d'intérêt national bu Diamniadio sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu sëñ Abdoulaye Der ñu ngi lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay bu baax. xam naa li ñuy waxtaanee dina soxal mbayeen yi lool mais aussi xam naa waa mbokki Assane Gueye yi. ak ñi sant Seck ndax soble si la. tout à fait dañu nemmeeku fan yi mu cher lool. ani la ko waral ak lan moo ci saafara bu dee bu jàmp bi. saafara bu jàmp bi heureusement nous féliciter bu baax monsieur Abdou Karim Fofana ministre du commerce parce que dafa taxaw temm ànd ak ay services am jox ay instructions yu wóor directeur général de l'ARM ne ko attention il faut mu am stock très rapide boo xam ne dinañ ko mettre à disposition des populations si loolu nag le ministère le direction agence de régulation des marchés Ansoumana Sané jiite ko ñu jël disposition yëpp toog waxtaan ak commerçants yi ñu am un quota yu am solo yoo xam ne dañ ko teg seen loxo pour ñu jël soble bi bitim réew indi ko bu tax bitim réew parce que ñun suñu stock existant dafa jeex ñaareel bi mooy Pays-Bas ak Maroc yi nga xam ne noonu daan jox oignon Maroc nangootul oignon génn d'ailleurs ministre du commerce mi ngi siy dox ay jéego pour ñu jox ñu benn stock tampon bu 25 000 tonnes mais Pays-Bas aussi ak seen climat bu difficile bu nekk foofu jot soble bi dafa jafe donc loolu moo tax mu yeexoon mais nag état bi heureusement ak seen taxawaay au niveau du ministère du commerce actuellement démb tey ba fii ak vendredi plus de 7000 tonnes yoo xam ne actuellement ni ngi transiter ci port bi pour mu génn nu mun ko tas jox ko consommateur yi. kon am na 7000 tonnes yoo xam ne actuellement am na 7000 tonnes yoo xam d'ici vendredi ni ngi koy xaar vraiment pour mu nekk à disposition des consommateurs. tamit xam nga ak màggal gi ñu dëgmal 7000 tonnes. na doy non 7000 tonnes yooyu lu nekk wala lu jàmp bi la lu ne nii si tàng bi noonu comme que soble manqué na prix yi cher na spéculation bëri na noonu pour soulager population bi consommateurs yi noonu génne 7000 tonnes léegi daal mais nag fii ak màggal bi di ñëw ay plus de ay milliers et des milliers de tonnes dinañ ko indi mettre ko à disposition des populations pour que dëgg yàlla spéculation bi jeex mais askan bi tamit soulager wu ñu am quantité oignon bu doy bu qualité bu baax mu nekk njëkk aussi boo xam ne day jàppandi bu baax. alors yow yaay directeur général marché d'intérêt national de Diamniadio ni mu ko waxee. naka la fa marché boobu di nekkee ñuy am jafe-jafe yi ba léegi ndax ñun foogoon nañ ni lii dinañ ko dépasser gis nañ produit yi fa amoon yëpp ñu demoon ba sax def fa ay daral xar à côté mënoon nga jënd lépp loo xam ni luy yëwén la ci tabaski bi mais ñu toogaat ba tey ji nii di déggaat jafe-jafe ci soble bi daf ñuy jaaxal. non jafe-jafe bi lu ñu xaw a daf la rek lu ma wax mooy déjà disponibilité tey déggoo benn commerçant benn producteur bu ne man kat lu ma yore woon yàqu na wala doy na parce que quantité bu suffisante noonu stocké woon ci marché bi qualité du mine tabaski du mine ak commerçant yi ñëw jënd ci marché bi moo tax lépp lu fa amoon jeex mais actuellement soble moo amatul ci sunu réew loolu nag dafa laaj réflexion boo xam ne léegi ni ngi jëm ci autosuffisance mais pour man autosuffisance am na parce que ñun 38 000 tonnes. d'à peu près li ma dégg li ñu béy yëpp ci réew. tout à fait ñun 38 000 soble ba ñenn ñi doon wax day yàqu seen loxo sax. tout à fait 38 000 tonnes. waaw ne mooy sunu consommation annuelle. waaw te lu nu gëstu mooy lu ñuy récolter lu nu am comme production mat na 40 000 tonnes. mais kon wu tax loolu lan moo ko indi mooy 30% si 40 000 tonnes yooyu day yàqu si loxo baykat yi moo tax nag état bi à travers le ministre du commerce actuellement ñu jël ay matuwaay actuellement ay zone de stockage tampon yu bëri ni ngi koy tabax Fass Boye bii rek ministère du commerce à travers l'ARM ni ngi tabax benn chambre froide boo xam ne 20 000 tonnes parce que xam nga tey soo naree jógee ay Podor ay Fass Boye d'accord marché d'intérêt national am na dinaa si dellu si 15 000 tonnes capacité de stockage mais si génnee si tool yi rek dafa war a am zone tampon immédiatement boo xam ne fan ne nii réceptionné mooy produit agricole léegi nag su ñu ko jëlee conditionné ko defar ko mu door a nag egg si marché d'intérêt national moo tax nag gouvernement bi mi ngi am taxawaay bu am solo si unité de stockage yooyu ak unité de conservation yi pour que ñu def ko un peu partout si Sénégal léegi nag marché d'intérêt national nekk réceptacle léegi réceptacle bi mooy lan marché d'intérêt national dafa parce que tey soo xoolee capital
Ndakaaru bi daanaka lu ëpp ci consommation bi fa la am oui. donc nag dafa jot nu gën a dooleel marché d'intérêt national nu rendre ko incontournable pour que lépp luy jugee oignon ci capitale bi muy transiter ci marché bi dina nu permettre nu am maîtrise des stocks parce que loolu c'est très important chaque année nu mun xam stock bu nu am temps la ñaata la dina nu permettre également nu maîtriser prix yi parce que tey grossiste bi soo ko maîtriser wul doo mun maîtriser détaillant bi te marché bi c'est un marché de gros boo xam ne suñu dafee képp kuy jaay en gros ci marché bi képp kuy jënd ñëw jënd ko hôtel yi grande surface yi nu mun maîtriser prix yi ci marché bi loolu day nekk njëriñ pour que consommateurs yi mun am jàmm. mais loolu ndax du réglementation tamit moo ko mën a def boo xam ni day leer ay mesures réglementaires yoo xam ni ci ngeen di sukkandiku pour maîtrise producteur gros yooyu ngay wax ak aussi lu ñëw mën a jaar ci seeni loxo foofu ci marché d'intérêt national. man yaakaaroon naa sax da ngay gisaane parce que ñun loolu jamono di moon tere nelaw. mesures réglementaires yooyu danoo bëgg état dimbale nu ni ngi siy waxtaan ak ministère du commerce di ko si yaakaar bu baax di si waxtaan ak état bi ak gouverneur pour que marché bi ñu doté ko de mesures réglementaires parce que gulet nu am lu mel noonu si Afrique de l'Ouest nu tabax ki 55 milliards te marché yu mel noonu si àddina bi yëpp à 70 kilomètres lu ko wër warul am concurrence gros kon nag marché bi dafa jot nu jox ko taxawaayam képp luy gros muy transiter foofu nga xam ne képp kuy jël da ngay jël oto yu ndaw yi ñëw jënd foofu en gros muy hôtel yi restaurant grande surface yi te à partir de loolu ARM dina fa nekk direction commerce intérieur nu mun maîtriser prix yi te am na lu si yokku si marché d'intérêt national différence su yeneen marché yi mooy ñun dañoo am laboratoire phytosanitaire parce que dafa jot aussi nu xam lu ñuy lekk lan la xam nga tey produit c'est pas parce que jugee na bitim réew jugee na feneen que produit bu baax la war neen mun lépp lu aw ci marché bi wa ñu jël échantillon yóbbu ko ci laboratoire bi xam nga walla nag traité ko xool ko ne lii Abdoulaye Der wala lekk ak njabootam kat c'est apte à la consommation loolu yëpp nag dafa dajaloo et puis mu nekk marché bu set bu taaru bu am sécurité bu am lépp kon nag jot na nu gën a defaraat suñu circuit de commercialisation mais ministre du commerce dëgg yàlla mi ngi ciy liggéey ñun ak agent de régulation des marchés sax ñu ngi waxtaan bu yaatu pour nu gën a lëkkaloo suñu doole pour que dëgg yàlla marché d'intérêt national nekk réceptacle bi nga xam ne lépp fa lay jaar mais luy génn fa lay génne. mais xam nga bu may dégg ngay wax nii tamit day mel ni ñiy jënd en gros après war ko yóbbu ci détaillants yi ñoo fa am accès nu ñuy def ba nga xam ni man mi simple citoyen war naa fa mën a ñëw jëndal sama bopp. xaw ma ndax ay bés yu ngeen ñuy sàkkal la wala mais marché d'intérêt national dem jëndi fa mu gën a yomb gën a yéwén ñëpp am nañ ci soxla. c'est une excellente idée loolu sax moo indi woon suñu qualité du mine yu ñu organisé woon. parce que dama gis ni Korité ak Tabaski daal laay gis ngeen def de la communication 10 ans lu ngeen soxla rek am na fi maa ngi wax sax ba naan la xar sax gisoon naa. ngeen ko fay mais xar yi moom président Macky Sall moo waxoon na nga ko si yokku mais Korité ak Tabaski bu tax ñu defoon ko comme que amuñu ay mesures réglementaires. nous trouver ay astuces. pour gën a mën permettre askan bi mine marché bi mais boobu nu ko defee Tabaski bi rek on a eu 5200 consommateurs. Tabaski bi 12000 francs noonu jaayee sac oignon si marché bi alors que Sénégal yëpp amu fi woon. donc mais nag yemuñu foofu parce que actuellement ñu ngi réfléchir waxtaan c'est imminent danoo bëgg organiser ay luuma du mine certes marché bi ay luuma. les luuma du mine. mën nañ ko tuddee aussi les quinzaines du marché d'intérêt national. lan nañ ci jublu mooy désormais. certes marché bi consommateur kii professionnel noo ko moom mais tous les 15 jours danoo bëgg week-end bu ñëw tous les 15 jours nu organiser benn week-end boo xam ne nit yi dañuy ànd ak seen njaboot ñëw ravitailler wu direct auprès des petits producteurs mais également auprès des grands grossistes loolu lan lay jëriñ mooy yow soo ñëwee di nga dugg ci bërëb bu sell di nga sol lu gën a taaru nga def course yu la neex mais nga dem jënd prix boo xam ne dañ koy afficher homologué ko ci entrée bi mu nekk ay prix yu set yoo xam ne laboratoire bi saytu na ko xool ko loolu nag dina dimbale consommateurs yi nu gën a am taxawaay nu gën a am nu gën a wàññi seen jafe-jafe parce que tey soo demee ci marché yi nit yi amul benn contrôle effectif en réalité tandis que marché d'intérêt national ministère bi mun na ci sukkandiku pour def ko bërëb boo xam ne dañuy imposer grossistes yi nu fay jaar mais di permettre aussi consommateurs yi nii ñëw di fa ravitailler wu tous les 15 jours nga xam ne soo ñëwee jënd sa soble sa pomme de terre sa banane sa pomme sa produit transformé nga dem denc chaque 15 jours nga doxantuwaat ànd ak xale yi ñëw loolu ni ngi ci liggéey bu baax ay pomme ak yooyu mais ñun en général da ngay wax soble beeg
peut-être ñoom seen lañ xalaat ñu ngi fa ban capacité la marché bi am mais aussi yan produit lañ fa mën a fekk ma ñëwee par exemple je dis peut-être même pas salade par exemple bu ma ko soxla woon est-ce que mën naa ko fa fekk est-ce que bokk na ci yi nga xam ni da ngeen ko fay stocké wala ku ko doon béy war na ko fa mën a indi di ko fa denc. exactement gis nga tabaski du Mine bi Abdoulaye Der lu ëppoon succès. mooy yooyu nga tudd ay salade ay concombre peut-être soble ak pomme de terre mooy gën a visible mais. tey lépp loo xam ne produit frais la muy légumes frais di fruits frais di produits transformés lépp rek mi ngi dajaloo ci marché même ay dugub ay ceeb yooyu yëpp ku ñëw ci marché d'intérêt national mun nga fa fekk mais nag soo ñëwee grossistes yi mais ni ngi waxtaan ak ñoom pour que ku fa ñëw jënd prix en gros nan lay jaay nga taal sa oto ni ngi mettre en place benn système boo xam ne Mine Drive la également nga xam ne dañ lay dimbale nga yóbbu sa kër wala nga toog à distance daf benn site e-commerce boo xam ne yow amoo jot fi nga toog toog nga commandé jënd directement ci opérateur yi ci mine bi mu am oto bu la ko livré yooyu yëpp ni ngi ciy liggéey. parce que c'est ça l'autre problème accessibilité wu foofu Diamniadio fi ngeen nekk li nga wax du ñëpp ñoo am possibilité am seen oto xëy na mën dawal ba foofu ñëw jënd pexe yi ngay wax xëy na da nga anticiper réponse bi mais ndax am na yeneen pexe aussi pour accessibilité bi. tout à fait accessibilité bi moo tax foofu nañuy saluer sax vision président de la République parce que tey ku ñëw marché international mun nga jël autoroute à péage mais mun nga jël terre. parce que soo jëlee terre bi nga wàcc Diamniadio nga wàcc gaaru Diamniadio ak terre bi soo wàccee rek da ngay seen marché d'intérêt national moo tax nag ni ngi liggéey pour que tey ak Dakar Dem Dikk nga xam ne soo jëlee terre bi nga wàcc ànd ak xale yi gaaree sa oto gaar ba nga jël terre bi wàcc Dakar Dem Dikk indi la en 1 minute ci marché bi nga jënd say course ba sa xol sedd mais doo gàdduwaat say soble di dem am neen Mine Drive voilà te am neen Mine Drive bu ñu mettre en place nga xam ne Mine Drive mooy ay waaw non Mine Drive en général bon dëkku européen dañ koy Mine Drive mooy ñu lay defal mooy livraison à domicile donc aujourd'hui ñu dañoo bëgg teg en place benn livraison à domicile bu am solo nga xam ne soo jëlee terre bi wàcc dugg ci marché bi daf sa course nu la neex da ngay dem rek Mine Drive kii bi livraison à domicile yóbbul la sa kër balaa ngay ñibbi fekk fa sa produit frais dans de bonnes conditions à des prix préférentiels loolu yëpp mu nekk ci bërëb bu sell bu set bu am taxawaay loolu dama ciy insister parce que marché d'intérêt national doo dox ba gis benn mbuusu ndox buy traîner parce que dafa jot ñun africain ñu xam ne on veut aller vers l'émergence dañoo bëgg lu baax jot na waruñu rek dëkk teg ci ay poto non on doit aller oser l'avenir moo tax nag marché d'intérêt national ci yoon boobu noonu jëm moo tax ministre bi ak état bi suñu dumbalee mettre en place mesures réglementaires yi ñu gën a communiquer liggéey ak agence de régulation des marchés liggéey ak consommateurs yi marché bi dina nekk solution définitive pour askan bi seen coono ci jeexul tamit mu wàññeeku. peut-être je dis n'importe quoi même circulation Dakar man li ngay wax nii maa ngi xalaat. gros porteur ni ngay wax camions yi ñuy faral di gis biir Dakar xat-xat bi ñuy indi ak parfois yenn loraange yi est-ce que mënuñu woon def képp koo xam ni da ngay indi produit bu mu mënti doon Dakar mu doon un passage obligé nga wàcce ko foofu mu am temps de stockage même bu doon 24 heures la borom doog ko fa jël si ni ngay wax ñu def dispatching bi loolu est-ce que mënu leen ko xalaat tamit comme ça Dakar tàggoog camion yi nga xam ni dañ fiy indi ay jafe-jafe. mais Abdoulaye Der soxlawul xalaat ndax loolu moo tax marché bi jug. marché bi lu tax mu jug mooy lépp luy gros day stationné ci marché bi auto gros si ñëwee. au lieu muy dem Sanjinière yi leen continuer di gis. Dakar ak exactement ni gaare di stationné ñoom danoo war a ñëw gaare marché d'intérêt national déchargé. et puis suñu déchargé boolu sax ñoom avantage la ci ñoom ndox dañuy gaare am na restaurant am na fu nu jullee fu nu jàppee reposé wu léegi nag commerçant bi ak ñeneen ñiy jënd en gros dañuy jël seen ay oto yu ndaw seen ay mini camionnette ñoo jënd daal di tasaare nag parce que marché bi du marché boo xam dañuy conserver pour lu yàgg marché bi en réalité marché d'intérêt national marché d'éclatement la mooy chaque fajar nit yi ñëw jël produit bi tasaare ko nit yi jot ko en produit frais ëllëg si mu nekk kazalika même chose ku am produit bu des au lieu nga xëy sànni wala nga xëy bazarder nga dugal ko ci chambre froide yi mais loolu moo nekk marché d'intérêt national kon nag suñ ci gëstoo gën ci xuus gën ci am taxawaay marché d'intérêt national mën na nekk solution définitive pour askan mais justement problématique gu stockage bi donc ak spéculation ak régulation yépp mën na jaare ci marché d'intérêt national bi saafara marché d'intérêt national benn xeer ñetti picc la
c'est-à-dire marché d'intérêt national mun nga stocker. marché d'intérêt bon bu national doon tubaab ñu ne d'une pierre yaa ngi wax exprès d'une pierre 3 coups quoi. d'une pierre 3 coups parce que soo ñëwee da ngay stocker. soo stocké jaay ci condition bu baax parce que lu tax commercialisation bi di am solo parce que producteurs yi dañuy nekk tool yi ñu leen fay fekk di jënd seen produit à vil prix ñun nag léegi lu ñu leen proposé mooy gàddu leen seen produit ñëw dajante commerçant yi ngeen jënd bu équilibré nga xam ne kenn du ci gaañu ñu jaay ko nag askan bi léegi nag loolu yëpp marché bi soo fa ñëwee mën nga stocké mën nga commercialiser mën nga transformer à l'interne am na ay pomme bi non am na benn xale bu jigéen boo xam ne États-Unis la nekkoon dafa ñëw fii lay jël pomme de terre locale di ko transformer en surgelé mu nekk projet bu am solo am na ñoo xam ne dañuy transformer mangue en mangue séché ci biir marché bi donc loolu nag dafa war a nekk loo xam ne marché bi dafa war a jouer pleinement son rôle soo demee Rungis tubaab yi soxlawuñ dem feneen fu dul Rungis ñun tamit amuñu lu dul suñu mine bu Ndakaaru président Macky Sall mu nekk un projet majeur danoo war a xeex suñu tànk tubéy pour que projet boobu mun fës tasaaroo ci àdduna bi nekk njëriñu askan bi ndax njëriñu askan bi rek moo am solo à la fin. Rungis de li ma booleeg moom benn bus de nuit bu ma dama guddee bus de nuit laa jël. voilà exactement mu wër ba dajal doo ma wàcce fa ma doon dem donc ci passage obligé yi la bokk. nga gis ni nga wax ñi fay liggéeyee guddi gi ni ñuy yéegeek di wàcc. alors pour jeexal xëy na ñu dellu si waat ci soble bi nga xam ni moo la fi indi woon te ci njalbeen gi nee nga 7000 tonnes ñi ngi port ba fileeg suba dinañ ko séddale dinañ yegg ci ñi nga xam ni moom mooy askan wi ak ñi nga xam ni ñooy woy jëfandiku yi mais je reviens encore à la charge pour ki nga xam ni moom moo soxla foofu man bu doon soble googu laa yore wala pomme de terre wala leneen boo ma koy dencal ñaata la may dikkee ak capacité de stockage yi fa am. ñun aujourd'hui am nañ 15000 tonnes de capacité de stockage globale. mais benn magasin wala magasin yëpp tolloowuñu. notre magasin yëpp tolloowuñu am nañ 147 magasins. donc 45 yoo xam ne 150 mètres carrés la def mu am mezzanine ci kaw mun nga wax def bureau. mais am benn chambre froide intégrée. ci biir. donc mu am ay magasins yoo xam 150 mètres carrés la ak 75 mètres carrés pour denc produit sec parce que conservation du produit frais kese am na produit sec ay bouillak ay et cetera ay mil loolu aussi am nañ si lu 72 magasins yoo xam ne 75 mètres carrés lay def am nañ 10 magasins yoo xam ne 100 mètres carrés lay def am nañ ay hangars de stockage am nañ ay chambres froides communes yoo xam ne pratiquement 700 mètres carrés lay def et puis tey par exemple dama lay jox oignon ñun oignon yu ñu jot a stocké boobu ñu ubbee marché bi en septembre 2022 ba léegi stocké leen fa 7000 tonnes d'oignon boo xam ne production locale waa Ngomeen foofu noonu dencoon seen soble moo tax yàquwul donc aujourd'hui capacité de stockage te ku ñëw ñun am nañ ay prix dédiés mais justement foofu laa bëggoon ñëw tamit njëkk yi dafa am solo pour ma ñeme fa ñëw xëy na foog njëkk yi ñëween su ma ñëwoon tey bëgg ci magasin bi gën a tuuti ñaata lañ ma koy joxe ndax par bés laay fay naka laay fayee yan mode de paiement léegi ñun nag dañ koy yaatal oyofal ko di nga dem ba ndax kii daa bëgg non effectivement mais d'ailleurs sax mais effectivement mais il faut nga def ko parce que tey ñun dañoo ne comme que marché bi askan bi moo ko tax a jóg ñun dañoo war a def ay prix dédiés c'est-à-dire tey yow c'est pas parce que ñëw nga que war nga tolloo déedéet ñun soo ñëwee ak noo sa doole nu mu toll ak loo attan dañ lay defal offre adaptée. waaw mais nooy peese su ma ñëwee deedeelu fekk maa ngi mel ni Mohamed Ndiaye denc naa milliard mais ñëw solo noo xam ni ak ni nga wax mbayeen gi kañ la wax ba nga ni ma yow de yoroo dara xaaral ma kii la non Mohamed Ndiaye mën na ñëw dóor la dem non c'est-à-dire su ma waxee ak noo toll mooy par exemple nit soo ñëwee ne man bëgg naa stocker 400 tonnes ne kii lu mu bëgg stocké am na taxawaay nga gis koo xam dafa ne man de dama yore sama tool bu ndaw rek au moyen yore naa benn 50 tonnes ñun ñu defal lu offre adapté et puis léegi nekkatul par weer par at tey soo soxla woon stocké pour 2-3 jours sax nan lay wax ok ñu jàpp la defal le prix dédié moo tax dama ne nit yi bu nu xalaat parce que ñu bëri danoo gis marché bi taaru ñu dafa ne borom xaalis yee ko nooxu moom mais marché bi dafa taaru parce que président Macky Sall lu taaru la yéene askanam moo tax béykat yi man dem naa ci tool yi dem naa ci marché yi ñëw leen ne leen kaay leen ñëw leen xool yéen a moom seen xaalis noonu ko tabaxee ñëw leen ñu ànd waxtaan liggéey pour dimbale leen ci conservation commercialisation stockage ak
ak qualité des produits loolu yëpp dafa naa moo tax ni ngi tàllal suñu loxo di ubbi ñëpp Mohamed Ndiaye moom dafa naa bu ñëwee bu ko wàññi non Mohamed Ndiaye moom du ma ko wàññi parce que gis naa ko léegi nii mais dafa romb rek sama mbuubam bu rëy incha allah mais nag yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen macha allah jërëjëf Mohamed Abdoulaye Mbaye yaa jiite marché d'intérêt national bu Diamniadio ni ma la wax dóorkat bu mel ni Mohamed Ndiaye bu fa ñëwee moom le prix fort taxé ko ba mu yëg ni taxé nga ko ñu leen di gërëm di leen sant ñu doon waxtaane soble bi nga xam ni njëg mee yéeg waaye saafara yi nga xam ni jël nañ ko ci ak màggal bi ñu dëgmal tamit ñu leen di gërëm di leen sant Mohamed Ndiaye ci xibaaru marax yi bu noppee incha allah ñu yeggali ci kattanu borom bi